Jiri amana surul ulo mi wa dar susu kule Jiri ana shekul warali kulli imami Wa salatu wa salamu ala rasulillah Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbok juliti xew xam bu reey dikatina nit ku mag ku tedd dika defal mamam sayyidina muhammad musharif turat aydar ah la la defati muy 4e edition bo xamanteni ngi defal fi ci monte terre montanari ci wakam date bi day le 25 janvier 2020 inshallah bu 21h commencé joté lañ koy tambali sen mbokk mom nak di cheikh tourat xamni cheikh ñepp ko xewle mu wuy si la te ben bind kat wax ni kat bo soppé rasulullah sallallahu alaihi wasallam def lañ dara dara mu ne walay sali amalun alhaqa ya amali sal muhabbati waye si wal muhabbati wa ta'zim wa sal kon ma ñu ñaan kep ko sopp cheikh tourat bi sam bob muy wotal mamam di le 25 janvier fi ci montanari wakam ñu lay ñaan nga koti koti ñew yolli yolli egg ci sañce ñew togal ci turat ba mu tass ñu ci wo nak tank yep muy ngor yof ak wakam di ci wo nak tariikha yep mourid qadir layen ak tidiane bayun ken ba ci mouvement nabilay ñu wo ñep kan la ci ndigal kon la kay defé ci ndigalu ki nga xamné moy cheikhna cheikh ayar oudou cheikh talib yo bi khalif general kul khadr ak lan ci ndigalu mbollem khalif genero yi nek ci tarikha yeb ba ci mohammed nabi bi nga xamni mom moy khalifa gor gui senegay fi ci wakam mune ci patronage kan mune xana ñaari president yi mu president macky sall ak president mauritanie mune kon parrain bi kan la mune cherif naama mom moy ki nga xamné moy parrain bi mune parrain d'honneur bi nak kan la mune moy youssou ndour bi nga xamanteni fu sama tank egg tankam egg na fa fu sama loxo egg loxom egg na fa waye luma xol rek mo ci man kon ci parrain d'honneur bu youssou ndour la ka tek di wax nak monsieur le maire de wakam mi ngi lay wo ci bis bi xamni ci au patronage bi la bolé na nga ñew ak ko andal ko mëna andal na nga ñew ngir sagal ko mom mi nga xamni moy cheikh tourat aydar kon nak defena ni jigen ñi nak ñi ci wo ñep ah adjar ko malik ñu lay wo ñi ngi wo adja basse bu arafat adja khrifal ba bu kay bax way wa armeni cheikh ni bayyi wuñ len bayyi wuñ ken lolou lañu waxon ñu jotaliko di ñaan ñep na coordination des jeunes tidiane bi nga xamne elage ndoy moko jité ak coordination mouride yi nga xamantene document moko jité ak ki nga xamantene moy seka and ñom mam bintel ak ñamelay mi nga xam moy lay ni bayuñ ken ba ci cheikh babakar ndjay ñassen ak zeida awsi ñassen assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh